mbokk ñuy fas leen a dikkal xibaaru météo yi démb am nañu ay taw ci Fuuta bi penku réew mi ba côté Casamance bi fu mel ni Demba ak Kane ci Fuuta bi am na juróom fukki milimètres ak lu tegal Vélingara Ferlo tamit ci côté Casamance am nañ juróom ñetti fukki milimètres ak lu tegal donc taw yi daal maanaam maase na ci Ferlo bi wàccu tuuti ba ci côté Casamance bi loolu nag ànd na guusaay bu takku ci réew mi mais nag taw yi fi ñu koy xaar mooy ci partie côté Casamance bi ak côté sow réew mi la ñuy xaar ay taw loolu nag ànd naag tekkaara boo xam am nañ ko ci bët gànnaaru réew mi diggante Podor Ndar ba côté Dagana ak côté Louga foofu tekkaara lañ fa gisagum ñu xool nag niir yi nu muy tëddee ci Afrique sowu jant daanaka niir yi tax bëri na lool bëri na ci côté Casamance bi am na fa côté géej gi tamit am na niir yoo xam ne mi ngi commencé dem ndànk-ndànk ànd ak guusaay bu takku nag guusaay boo xam ne mën naa am ay taw yoo xam jóge na Mali mën a laal tuuti réew mi ci côté penku bi ak bët saalum réew mi ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool tàngaayu guddi bi muy demee tàngaay sax laay wax parce que guddi gi daanaka du feex fu mel ni Ndakaaru na am ñaar fukki degré juróom ak Thiès fu mel ni Ngaay Pire Tivaouane foofu yëpp ñaar fukki degré juróom la ñuy am ci guddi gi bu ñu nee ba ci côté Casamance ñaar fukki degré ñaar la ñuy am ci gox-goxaan yu bëri ak ay taw yoo xam mën nañ koo xaar ci diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda loolu rek Ndoukoumane tam mën nañ fa xaar ay taw diggante Tambacounda Kédougou tam ay taw mën nañ ko fa xaar ba côté Bakel ak Bakel sax na am ñaar fukki degré ak ñeent ci guddi gi moom Matam ñooy xaw yem ak asamaan soo xam ne nis lool ci digg réew mi penku réew mi ak sowu réew mi maanaam niir yoo xam ne nañ koy am ne nag taw bi daanaka côté yii lay xaw a yem dafa commencé naax saay lu ci bëri toon nag ay niir yoo xam ne day daal di tabbi dem ci géej gi moo day bët gànnaar réew mi tamit ay niir yu takku nañ ko fa am tey ji ci guddi gi ëllëg nag ñu xool nu muy demee maanaam taw yi nu ñu koy xamee ci wàllu tàngaay sax nu ñu koy amee tàngaay wàññeeku na bu baax parce que boo la xoolee Tambacounda moo gën a tàng na am fanweer degré juróom-ñaar fu mel ni Ndakaaru Mbuur Fatick Thiès ba côté Louga foofu fanweer degré rek la ñuy am ak fanweer degré rek benn daanaka du tàng parce que niir yi nga xam ne mooy nëbb jant bi moo tax tàngaay wàññeeku bu baax côté Casamance nañ fay xaar ay taw ëllëg ay taw yoo xam ne mën naa am Kolda Sédhiou ba côté Ziguinchor côté Fatick Kaolack ak côté Mbour mën a wàll tax mën a jox ay taw yu xaw a yemamaay ci côté presqu'île dakaroise bi côté Thiès mais nag tekkaar la ñu am asamaan su niis dañ ko am ci digg réew mi ak côté bët gànnaar réew mi lu mel ni Podor ak Ndar ay niir tamit ak ay taw yoo xam mën nañ koo xaar diggante Matam ak Bakel foofu sax nañu am fanweer degré ñaar fële ca Matam ak fanweer degré ñett fële ca Bakel donc mbokk yi bu ñu ko tënkee asamaan soo xam ne dina bëri ay niir yoo xam ne day doxoon nañ ko am ci gox-goxaan yu bëri ak ay taw yoo xam ne nañ ko xaar ci bët saalum réew mi côté penku réew mi foofu nañ fa xaar ay taw tey ci guddi mais système boobu day avancé tuuti donc mbokk yi loolu lañu indi loon di mujjee rek di leen ngeen bàyyi xel ci site météo yi surtout Facebook Twitter ak surtout ANACIM bi pour ay xibaar yoo xam ne dina gën a ràññeetle donc loolu lañu indi loon di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam